xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow bokk ci responsable parti bi di APR yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci xibaar yi nga xam ne moom lañ tasoon daal di wax que ne waa parti bi di APR ci ndigalu seen leader bii di président Macky Sall tàmbale nañ di waxtaan ak nguur gu bees gi ngir daal di fexe ni ñuy participer ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote. si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne xibaar yooyee ñu daal di fësal jëmale ko ci waa parti bi di APR ne xibaar yooyee dara wëru ci ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom waa parti bii di APR xalaatu ñoo waxtaan wala ñu négocier ak waa parti bii di Pastef ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne parti boobee ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi ba tey dañoo nekk di persécuter seen leaderu parti bii di président Macky Sall fameem ak bépp dignitaire bi nga xam ne dafa daal di bokk ci parti boobee di APR. moom ne li ni mel nag moom moo sabab ñuy daal di xamal sénégalais yi que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote le 28 mai 2025 bi ñu jëm ñoom bokkuñu ci tey bokkuñu ci suba ñoom ne duñ daal di teewee dialogue boobee négocier wuñ ak Cheikh Gueye négocier wuñ ak kenn ki nga xam ne dafa daal di bokk ci gouvernement bi wala mu daal di laalee ak waa parti bii di Pastef ñoom ne demuñ tey demuñ suba ci dialogue national boobee kàddu yi ni mel la kii di Abdoul Mbow daal di yëkkati daal di koy jëmale ci rumeur yi nga xam ne dañ doon wax que ne waa parti bii di APR ñoo ngi doon négocier ngir daal di dem teewee ci dialogue national bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.